salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen coco menthe ayca ñetti noix de coco kaas yi ngeen di ndekkee mooy mag yi nga def demi kaasu sucre demi kaasu ndox léegi nag nga def benn kaasu sirop menthe suukar bi soo gisee ñu xaaj liñ ci waroon def c'est parce que sirop bi dafa saf suukar ba pare donc loolu moo tax danga koy xaaj ma daal di ñëw indi essence menthe voilà moom laa ci def noonu comme ça suñu coco menthe dafay gën a saf menthe amul saar nag léegi da ngay teg à partir de maintenant bàyyi mu bax recette bi sax mës naa ko dugal mais comme que dama ko doon defaraat rek ma jëlaale vidéo bi yàgg na sama téléphone bi nag noonu la ci yàggee may xoolee nii ba si yàgg rek ma gis ko ma ne bon xaaral ma monté ko dugal ko comme que vidéo bi mi ngi fi gis nga ko noonu léegi nag lu ngay def tout simplement rek mooy togg ba ndox bi jeex tàkk loolu kese mooy secret bi moom amul secret na ndox bi jeex tàkk bii nag moo gën a gaaw a woowati ci coco yi ma defal bii jotul sax dugg ci déshydrateur bi dama ko def nii ràcc rek 2 heures de temps mu wow koŋ gis nga na ndox bi jeex tàkk rek voilà su ndox bi jeexee tàkk nga yëngal ba ndox bi jeex doo bàyyi nag mu xam gis nga ni ma koy def nii ba ndox génnatul amatul benn ndox lu ngay def tout simplement rek mooy jël sotti ci sa kii plate daal di gis nga ràcc ko voilà gis nga ko foog ma ñedd ko jaay affaire de jaañeen faaleen gis nga bu ko defee da ngay ràcc 2 heures de temps après mu wow koŋ bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour plus de visibilité s'il vous plaît bisous.